ba tey rek site internet suñu live TV ginnaaw nag visite bi nga xamante ne wala ziar bi nga xamante ne nag groupe Walfadjri amaloon nañ ko rek niki tey ji foofu ca dëkk bu tedd ba di Touba Mbacké moom Cheikh Niass nag ak ay jegeñaaleem demoon nañ rek waxtaan ak sëñ Mountakha ci coupure bi nga xamante ne nag lañ def seen signal Walfadjri bi ba tax na nag kii di sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké génnee na rek ci gafakaam lu toll ci 5 millions rek daal di koy jébbal ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo fa demoon nag di amal ab ziar bi ginnaaw bi ñu ko leeralee bu baax li leen taxoon a jóg lenn kese la mooy dagg bi nga xamante ne nag état bu Sénégal defoon na ko rek dagg ko seen chaîne yi taxoon nag ñu daal di dem gisante ki nga xamante ne nag moom mooy ku tedd ki bañ ca waxtaanee ak moom rek mu daal di jukki ci gafakaam lu toll ci 5 millions rek waaye nag yenn kàddu rek la leen daal di dénk rek moo di ne dina ci def kémtu lay kantadam rek ba nga xamante ne rek boobule signal dina daal di ñëwaat ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewli bi bu leen fàttee ba saale cloche de notification bi ngir amaat yeneen i information